ñoo ngi ak Serigne Sidi Mokhtar Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa ak daara ji nga xam ne jamono ji fi la ñu wax ne lenn ci ak jafe-jafe moo fi doon diggante Baye Fall ak ñi fi nekk Mbacke Balla ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay lu bari. dafa am coolu am fii jamono gi sax ñi ngi fi ñu wax ne Baye Fall dañ fay ñëw nag ñàkk a déggoo jot nañoo nag jot ñoom seen ay kilifa laaj leen ñu daal waxal ñu daan ne dem nañ sax wax ne yow suñ bi ak say donga daal am nga loo leen wax loo xam ne bokk na ci la gën a indi incident yi maanaam daal ci tënk ndax mën nga ñoo ñëwaatal mbir mi xew fii sa daara ji naka la demee dëgg-dëgg. xam naa lii ngay def sax de am na njaboot gi ñu nekk fee ca kër ga di ko def. waaye nag comme yàlla daa dogal. caw moom bu xasee jóg rek. ak leeral du ragal waaye maanaam dindi tuuma la wala satal sa der. coow li man daanaka xëy na damaa jàpp ne cër bu ma yàlla sédd la waaye taxuma koo jóg wala boo xewut sama kër ndax man damaa féete Ndar. waaye nag damaa bokk ci dëkk bi dëkkin woo xam ne. dëkk bokk gu yaatu la ci ay côté yu wuute sax. ma sampoon fi daara nag jël sëtu Sëñ Tuubaa bu mel na man mu may tàggatal gone yi ak di leen jubbanti ak di leen yar. man nag fa ma nekk ca Ndar moom maanaam daara yi tarbiya laa fa yor li ma doon ci samay maam. bi may ñëw nag tey li ma indi woon Touba mooy maanaam yokkaat dali màggal yi kër gi may màggale ma yokkaat dali. bi ma xëyee nag Ndar ñëw ñu ngi ca liggéey booba noona. ba waxtu yu tàkkusaan donga daara yu ndaw yi ci kër gi. am kenn ci ñoom ku ñëw maanaam bët bi daal di toj ba xaw a metti sax ndey. ci gono yi. bisimilah. xam naa ma ba. waaw ci noonu ñëwaatal ci loolu ndax réseau bi daa dawoon léegi mooy xale bi nga xam ne dañ ko daa gaañ ci bët bi waaw. waaw xale bu ndaw la de ci fukki at ak ñaar ci la war a toll. waaw. mu ñëw indaale dagg-dagg bu xaw a metti ci kanam gi ma ne ko waa yow lii lu mu doon mun a ma Baye Fall yee ma dóor. waaw ma ne ko Baye Fall yi loo def ban dóor la mun a ma defuma dara ma ne ko loolu de dana xaw a kii ci doomi jàmbur moom nan dem rek ma xool. ba xam lu sabab dóor yeeg yooyu. xëy na nag man bi ma génnee di dem sax mel na man cundum maa ànd. ak sama benn taalibe waaye xam naa ne. lataaka may àgg ca Baye Fall ya gis naa njaboot gi nekk sama kër di samay maanaam taalibe wala may seen buntu ci sama diggante ak Sëñ Tuubaa. waaw ñu topp ma. léegi mën na leen yem leen foofu bu leen agsi waaye xam naa teewul ba ma agsee bay wax ak ñee tamit am na benn yu fi agsi ci ñoom mën na leen ku baax kii ku ko dóor. am kenn ci seen i jëwriñ na ma kenn dóoru ko. ma ne ko comme nu mu daggee nii mu ne ma dafa daanu ma ne ko dafa daanu waaw kon baax na. léegi bi mu nee ma dafa daanu ma ne ko kon baax na nan dem mu yóbbu la ci clinique bi ñu faj la. léegi bi ma ñëwee nag jaar ak moom sama kër di ko fompal deret ji ak di ko nettoyer pour mën koo yóbbu ca clinique ba. mbooloo mu bari jékki-jékki rek wàcc ci kër gi moom foo toll rek. di dégg xeer yeeg yëpp rek moom di dal. te man it xeer ñu ko doon sànni ñu doon Baye Fall yi wala xale yi doon sànni xeer. man loolu fi mu toll di ca bitti laa génne rek mënuma caa amuko leerlu lool waaye nag xëy na ñi ne sama kër moom li leen ci boole ñi ne sama kër. mbooloo moo ñëw songu kër gi te ñoom it xam naa ne sama jëmm ji moom am na lu mu leen jaral donte mën naa am bëri nan wala bëriwul. am na lu leen sama jëmm ji jaral moom. léegi nag xam naa bi loolu amee tamit ñoom ñii di nekk sama kër daal di ñëw léegi daal di jàkkaarloog ñee di tànnee xeer ak nangam bi ma génnee nag ñu ne ma. sa waa kër ak Baye Fall yaa ngay am lente. léegi nag foofa man génn naa sax bay laajte njabootu Baye Fall yi xëcc leen ñoom na leen kaay leen ñu waxtaan. soo leen ma xamut ma wax leen sama présentation ngeen wax ma seen présentation ñu lijjanti lii moo gën. waaye foofa daal ak jugloo akuk dal moom amu fa dara ci loolu daal xam naa ne. loolu de bokk na ci li ñu wax nag dañ ne yow da ngaa am loo leen wax yaag say taalibe ba waral ñu réagir. man de ci njabootu Cheikh Mouhamad Lamine Baara laa bokk. waaw loolu tamit bëggoon nañ ndax daa mel ne bu ñu juumee dañ ne doom nga ci Serigne Amar Fall moom Serigne Baara. waaw sëñ Amar Fall moom sëñ Baara mooy sama waajur. waaw. waaye sëñ Baara mi ma doyloo tey ak ëllëg de ginnaaw maanaam baayam Serigne Touba. mat na ma seede sëkk ne cofeel gi ma am ci Cheikh Ibra. doxin woowu sax laay doxee maanaam du ma jàkkaarloog mukk maanaam taalibib Cheikh Ibra di xemmem baat bu ñaaw wala di ko jëmal ci moom waxuma laak nag ku ne tudd di tudd Cheikh Ibra loola moom amul jégewuta am. waxuma lu ñaaw ci ñoom jëfuma ko samay taalib waxuñu ci lu ñaaw ci ñoom jëfuñu ko. jërëjëf Mbacke léegi bi ñu ñëwee ci kër gi tam dañu fekk yàq-yàq yu bari ci néeg yi yeeg ci kaw terrasse waaw beeg.
kër gi moom liñ ma wax ndax man xam naa ne dafa am nu ma yàlla bindee samay njaboot mënuñoo nekk ci yenn yi ma toog di seetaan wala may xippi bët wala nangam nang ndax bi coow li jàllee moom génn naa di xool mbir mi ni muy demeek ak di calmeek nangam xeer yeeg yëpp rek di jóge fu ne di dem am ña ci ñoo xam ci samay njabooti bopp man maanaam dañ na ma cas maanaam génn ma luy niroog foofu yëpp sax maanaam man fi ma dugal sax xaw ma ko waaye ginnaaw bi loolu amee tamit ba ma kiyaat man pour ma xàmmee kër gi sax moom jafe na lool waaw dañ koy fekk yàq-yàq yu bari ci am na néeg bu ñu fekk yàq-yàqu ak itam ci kaw gi ñu fekk fa ay dërë yu taq ak yooyu ñu ne bi fi Baye Fall jaaree la ñu doon laaj ba xam ndax loolu naka noonu la demee dëgg-dëgg maanaam bu doon mag ñi la sax waaye tout tànk yi toll ci jàng alxuraan maanaam bari na ci ñoo xam ne fi mu toll ne gaañ na leen façon gaañ goo xam ne metti na lool waaye nag xëy na lépp moom dañ koy delloo ci ak taalibe ndax bu fekkente ne ndigal la tamit lu bàyyi koo ci ki moom dëkk bi dañ koy muñ rek te xam ne ndigal moom moo féete kaw lépp waaye nag bu dee coobare la moom ak sago rek moom ci dëkk bi lan dëkk waaw bu dee coobare la rek ndax jot ngaa jot sëriñ bi leeral ko ndax fi ne nii ñuy wax ak yow jamono ji coow laa ngi fii ba léegi ñuy taal ay tonneaux yu ni mel yu bari bari jamono ji mi ngi am fii ci kaw télé bi moom kay yabal naa ay nit sax ngir ñu ñaan nit ñi ak dal ak kii waaye nag am na si ñoo xam dañoo fekkee feeyi waaw te it am na foo xam ne ni nit ñi buñ fa tolloo wax ak ñoom sax day xaw a jafe lool waaye yabal naa mbooloo mu takku sax ngir ñu dimbali ñu dalal nit ñi ndax lépp tamit ci yoonu murid rek day delluwaat daal te xëy na lu ci rafet daal ñun mënu gënal lu ñaaw jërëjëf Mbacke Balla kon leer na naa ñi jërëjëf Mbacke gisaakumulaa kon Serigne Amar Serigne tur bi fàttali ñu tur bi sëñ bi Serigne Sidi Mokhtar Mbacke waaw kay Serigne Sidi Mokhtar Mbacke la woon moom Serigne Amar Fall moom Serigne Baara moom mi nga xam ne fii ci daaraam ne ñoo xam ne daal lenn ci ak réeroo ci ay njabootam jot naan ki ta Baye Fall yi ba jamono ji ñu wax ak yéen coow li fayagul auditeurs yi Mouhalim fu fàttali leen na tey ji la alxamis fukki fan ak ñaar ci octobre jamono gi ñuy wax ak yéen fukki waxtu ci guddi toftal na fanweeri simili ak juróom